jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. parce que ñoom xam nañ ni jeunes yi du bu ñu récupéré seen 40 xam nañ du si ñoom la jëm du si régime bu bon bi fi nekk. carte yi jëmul foofu. nekkul ne ndaw ñëpp tamit dañoo beddi ki nga xam ne moom moo di waa APR tamit. mais on peut dire ça parce que la plupart des jeunes ñëpp koo si wax kooy voté Ousmane Sonko la lay wala mun la parti bu baax bi la bokk. le bon côté nous sommes dans le bon côté. parti bu baax bi. ñun foofu lañ nekk taragaluñu si dara jeune bu déterminé nag kenn mën koo xañ li mu bëgg ñun liñ bëgg mooy récupérer suñ carte électeur parrainé bu élection présidentielle ñëwee 25 février 2024 ñu jëlee régime bu bon bi fi nekk incha allahu rabbi xam nga leen naan tepp moo gën a yuréet te maam yaakaar naa lëg boo ko bëggee jàpp si ñaay da ngay def nànk-nànk ñun instant yi xoxatal yeeg buntu xatal yeeg ak lu mënti doon garaawut dañ koy menc yàlla suñu borom moo ko dogal te nii ñu ko tegee nii te jàpp na ñun kenn rek la ñuy dig muy Ousmane Sonko. boo waxee rek ñu jëf bu nee toog leen ñu toog instant mooy doog di wax ni nañ jug loolu dong la Ousmane Sonko rek la ñuy topp te ku ñuy ñaanal tamit ku ñu bëgg na ñuy bëgg ñëw ak moom. année yi passé ci ginnaaw xamuñu ci wàllum politique dara ah jërul lu ñu woon suñu temps mais ki nga xam ne moo ñu indil discours bu dugg ci suñum xel muy ay mag jaar nañ ko mosuñu koo wax mu wan ñu benn gëm-gëm lii bi suñ bopp ñu yaakaar na ñun ci kat suñu continuer ñun ndaw mu doon jooy xëy ba tax laa génn mën ngaa suturloo fii seen réew mennum Sonko la yaa ngi dégg bu demee nag bu mënut a bokk képp kum ñu boole ñu jàpp ko ngir jëm moom ak yaakaar. Ousmane Sonko man damaa dem ba wax ci moom sax daf may jafe ndax yërmande bu ma am ndax képp ku nga xam ne yor nga xol doomu aadama yor xol bu baax mu suwaat ka ngay boo doon lekk ci milliards yi état yi sax boo waxee sax en xuleyi temps la di nga xam ne yow lii ñu koy def buñ ko doon def sa mbokk du la neex Sonko wax dëgg yàlla ñun dañuy toog ba jàgg yërmande la ñuy gën a def ci moom sax dafa métti koo xam ne moo war a sauver réew mi gis nga Sénégal dafa méritoo ko mel ni Sonko dama koy wax ngir yàlla bàyyi leen Sonko mu sauver Sénégal dafa dugg ci bu doonoon doomu aadama dafa dugg ci géej war a lab Sénégal dafa war a lab ki ko mën a sauver benn mool rek moo ko mën a sauver kenn rek moo fi mën dox pour sauver Sénégal muy Sonko rek moo mën a sauver Sénégal ci guddi yi dañoo sonn dañoo loof ñun ñi ñëpp dañoo feebar mënuñoo faju bëgg a lekk mënuñoo lekk Sonko mii nii ak lim wax ak lim teg moom rek moo ñu mën a dimbali ngir yàlla ni si xolu yërmande na dox tuuti seen deret ngeen bàyyi xale bi mu ñëw Sonko jeunesse bi moom lañ bëgg. Sénégalais la comme ñëpp tey yaakaar naa ne maanaam ndaw ñi ci ëpp ci ñoom lañ ëpp ci moom lañ ëpp yaakaar quoi parce que maanaam man sama wàllu bopp man personnel man jàpp gën ko jàpp lu ma metti la quoi parce que lan moo tax lu ma metti la maanaam moom jóg na ngir ne xañ na am na lu mu xool ci réew mi ba jàpp ne moom bu jógee réew moom loolu mën na ko mën a doxal loolu nag bu jógee pour ne da koy doxal jóg ak politique am man jàpp ma ne war nañ koo mën a jàpp yootu ko ne ko ci kaso ko ratt tëj éliminé ko ne ko yow duutoo ci bokk ci liste électorale yi quoi man loolu moom rafetlu ma ko parce que sénégalais la comme ñëpp dafa bëgg a yootu réew mi pour jot comme ñëpp parce que nga xamante ne bi maanaam moom moo yor réew mi fi ñu toll tamit dafay su koon noonu maanaam ba nga xamante ne bi Ablaye Wade jóg na ñuy campagne 2012 ba n'est-ce pas la woon waaw moom ba mu jógee dafa wàcc ci terrain bi dem liggéeyi kii jóg wàcc ci terrain bi moom tam liggéey Ablaye da koo bàyyi libéré leen ñoom ñëpp yaa ngi dégg ñu wàcc leen ba yàlla dogal moom mu jël réew mi kon noonu la war a na mën a doxalee pour ñëpp